honorable ñu ngi lay nuyu. honorable tey yaa ngi ci Grand Prix Arc de Triomphe de nga ñëw ànd ak sa rak sa xarit Omar Ba Junior tey lan ngay wax Sénégal. mais kontaan bu baax remercier bu baax Omar ak équipe bi mu àndal mais féliciter course aussi nit daal ndeke bala ngaa xam luy njëriñam rek nga dañ kumpa ko. donc ma am curiosité tey ñëw gis naa ne sport bu ko gën a ëpp doole amul te nag sport bu am solo la donc suñu réew mu war leen gën a xiirtal ci ñu doxal luy course Sénégal donc ma gis ne Omar ak fi mu toll man de dinaa bokk ci ñoo xam ne dinaa fexe ba nga xam ne ndaw moo war a mën a jiite lu mel nii pour ëllëg si biir li ci gën a nekk ci ferñeent ak ay meññeent nit ñi xam ko Sénégalais yi xam ko donc nag tey ma ñëw en tant que député ñëw am curiosité ba bu ëllëgee su ministre sport ñëwatee fi nga xam ne mooy assemblée ma wax ko lan mooy dëgg-dëgg solo course incha allah ci suñu réew. kontaan nañ sa ñëw bi. merci beaucoup Aïda Sow sama bàjjan sama xarit. Aïda ñu gis hippodrome national ñu ngi koy ñaan président Macky Sall jox nañu site bi ba pare waaye yow lan ngay wax ci loolu en tant que honorable député. waaw mooy lancer message bu am solo un message poignant et fort au président de la République et au ministre du sport lancer ko message premier ministre que ñu taxawal nu mu gën a gaawee hippodrome boo xam ne Sénégal dina ci bénéficier wu course dina ci bénéficier wu pour ëllëg suñu doom yi suñu sët yi xam dëgg-dëgg valeur sport boobu man la amee njëriñ ak nan la mën a indee économie ci réew. jërëjëf macha allah. ñu ngi lay nuyu sëñ bi. sëñ bi tey noo gisee Grand Prix Arc de Triomphe bi tey nga ñëw àndanteeg sëñ Fallou. waaw àndanteeg délégation bi jugee Sénégal. macha allah sant bu baax pour suñu xam nga dañ ko bëgg. jógee Sénégal ñëw seetaan ci ñun jàppale Omar aussi sëñ Fallou mi nga xam ne ñu fii ci Fass. mais macha allah. noo gisee course bi. macha allah kontaan nañ ci bu baax. di nga dugg si ci course yi mbaa. waaw. léegi ñu ngi lay xaar da nga ñëw. incha allah dinaa gis. ñu ngi lay ziar bu baax Mbacké di ziar soxna moom yi. ñu ngi koy delloo ziar. jàmbaar ji li mu def ci gàmm gi yëpp gis nañ ko. macha allah ak màggal gi yàlla na yàlla guddal fanam. yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. nit ku baax li mu la jàppee rek tax na ñu jàpp ñun ñëpp. macha allah. jërëjëf Mbacké jërëjëf. ñu ngi nuyu. waaw ma jóg maa ngi lay fay. tey nan nga gisee course bi nga xamante ni dafa ñuy forte délégation ànd ak sëñ Fallou. waaw tey nag ñëw fekk si Grand Prix Arc. tey laa ci mës a ñëw mais wax dëgg yàlla neex na trop affaire bi am na solo xam naa moom prochaine fois duñ ko rafet incha allah ñu xaar course bi ñu seetaan xool ba xam tamit nu score yi di demee incha allah. merci beaucoup. mais noo gisee délégation bi. waaw délégation bi am na maanaam moom macha allah ñëpp ñëw na ñëpp ñu ngi fi. waaw mel na ne Sénégal yëpp ngi fi. Omar moom nit bu baax la suñu lépp la. moo tax mu jaral sëñ Fallou ñoom ñëpp ñu déplacé wu depuis Sénégal. ngeen ànd ak sëñ Fallou nag bu baax waaw wax dëgg yàlla waaw. bëgg Omar lool. waaw mais nag ñu ngi ñaan yàlla daal jàmm gën a sax suñu borom gën a boole xol yi te Sénégal suñu borom def fa jàmm boole ñëpp defal xewal jërëjëf merci. sëñ Fallou ngi nit ku baax ku bëgg Omar Ba Junior lool ku jàpp Omar Ba lu Omar Ba nekk suba ba ngoon rek yaa ngi jàpp Mbacké yàlla na yàlla guddal soo fan suñu ñëw bi jàpp nga ci bu baax àndanteeg ñun ci hôtel yeeg ci déplacement yeeg lépp nga ñëw taxaw démb li ñu añ ak li ñu reer yëpp yaa ko fay yàlla na yàlla guddal soo fan Mbacké sant nañ la gërëm nañu. ndeysaan Grand Prix Arc de Triomphe édition 2023 fas yaa ngi noonu génn nañ tey fii ci hippodrome Lossan ci hippodrome moom bi nga xamante ni def nañu une forte délégation jóge Sénégal ñëw fii ndeysaan Grand Prix ba ngoog ñi ngi womal fas yi ñi ngi womal fas yi benn par benn ndeysaan ñi ngi noonu gaa yaa ngi génn la ilaha illallah la ilaha illallah Grand Prix ba ngoog ci teewaayu Sénégal gépp fii ci hippodrome Lossan ci Grand Prix mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax Grand Prix Arc de Triomphe édition 2023 ñu ànd ak une forte délégation àndante ak Omar Ba Junior ak délégation bi ñu àndal yëpp ñëw fekkee ci Grand Prix mag bi nga xamante ni mooy Grand Prix waaye takk nañ leen nag takk nañu naaru góor yi ñu ngi noonu wax naa ni leen naaru góor sol bay te fu mu taxaw ñu war ko loolu mooy naaru góor waaye loolu moo tax tey
naaru ko ñu jël avion daw ay kilomètres yu bari ñëw fii ci France ngir fekkee ci Grand Prix bi loolu moo tax tey ñu ñëw tubaab bi yaa ngi nit jóg tey boo sànni mbattu mu tak ndeysaan ñaa xel loo bi ngi doon sama ginnaaw ndeysaan tey te loolu def une forte délégation à la Touré oh gars yi bàyyi nañu fas yi ñu ngi dem bàyyi nañu fas yaa ngi dem ndeysaan bàyyi nañu fas yi ñu ngay dem tey maa ngi taxaw ak Omar Ba Junior nag bu nu ma nee ñëw fii France ci Grand Prix Arc bi yow yaa tax waaye nga jàppale course hippique ci lu bëree bëri nga raw Grand Prix chef d'État tey ànd ak délégation bu am solo ñëw fii ci Grand Prix Arc de Triomphe Omar tey bi nga ñëwee gis nga Grand Prix bi daw nañ ko ba teer lan nga yëg ak délégation bi nga xamante ni moom nga àndal. ba jóg di sant yàlla di julli ci yoon salaatu alayhi salaam donc di ñëw comme ni ñu ko doon defee traditionnellement at bu nekk donc ñëw ànd ak ay nit yu baax te itam ñu teewal fi ñu ñëwul ndax ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk tey ñoo bokk fay ñoo bokk donc tey ñu invité ay nit yu am solo ku ci mel ne honorable député Aïda Sy ak Abdoulaye Fall ak ñoom Khalid ak ñoom Sëñ Fallou Mbacké ak ñoom ci lala ñëpp ñëw ci nga lis tool mu nekk nag course bu neex si at bu nekk dañ ciy teew di ñaan yàlla ñu ko fiy teewee at ñu nekk te itam di ñaanal ñi nga xamante ni dañ doon nañ si nekk ñoom da nekk fi di mel ne ñoom Samba Koo Diop sama papa yi ba Kole Bawa ñoom tonton Moy Diaw ñoom Cheikh Tidiane Touré ñoom yàlla ñoom ñu fi wàññeeku yëpp yàlla xaaral leen àjjana donc lii la course moom sport noble la tey ku ñëw fii gis tubaab bi ñuy soluté ñu jógee fu nekk ci àdduna bi donc lii mooy sport noble donc ñun léegi ñu àgg fii parce que yàggatul son excellence monsieur le président de la République Macky Sall bi nga xamante ni moom dafal na course bu nekk léegi mu dafal ñu pose première pierre hippodrome national donc mi ngi ci réglage les derniers réglages pour daf ko moom ak son premier ministre Amadou Ba donc ñu bëgg course jàppale course parce que affaire 2% loterie nationale sénégalaise moom mooy sur un décret d'application donc créer ay aras nationaux du moins ba pare aras bi ci gën a mag la aras national de Kébémer gis nga ni ñu doublé seen budget moo tax résultat yi mu am yaa ngi koy gis présentement nii donc daal ñu ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp waaw donc xam nañu lépp dina avancé jàpp di remercier suñu ministre le ministre des finances monsieur Moustapha Ba nekkoon naag ñun ci nekk bu rafet fan yii yëpp ñoo nekkoon donc ñu ngi sant ñëpp ma jóg yéen tam di leen sant parce que yéen a ngi def lu am solo parce que affaire bi ñëpp a ko moom lu ci kenn mën na ko def bu ko kenn defee ñëpp la ko defal su affaire boo xam ñëpp ko moom du affaire kenn kese donc di leen sant yéen tam yéen a ngi def liggéey bu am solo ci course yi il faut nit ñi comprendre ko noonu te événement yi mel nii du amee il faut ñu organiser wu ñi mën a ñëw ñëpp ñëw parce que lii aussi day tax ñi nekk Sénégal xam lan mooy koom-koomu fas bitim réew parce que yéen a koy vulgariser doo leen ko vulgariser day dem tey ñëpp gis nga ñi fi nekk ñëpp ñu bëri ñëw nañ ñu ngi tap tey ci loge bi ku ñu mel ne le directeur général de la loterie nationale sénégalaise ak monsieur Amadou Samba Kane nekkoon directeur général de la loterie nationale sénégalaise ak ñoom maître Moussa Mbacké bi suñu sëriñ donc tey daal kontaan nañ lool. mais Omar hippodrome national bi ñi ngi xaar président bu ba léegi fa la toll. président mi ngi ci président moom lépp lu mu wax ak ñun ñu ngi koy def homme de parole la dañ ñu dafa fu ñu teg président moom daf ñu beral loxo bi mu ñu recevoir audience le 23 juillet dégg nga li mu ci waxoon nee na defal naa arena defal naa stade Abdoulaye Wade defal naa lépp léegi il faut arène nationale donc hippodrome national moo ci des donc loolu ça ne va pas tarder ça va se faire bientôt loolu moom moo wóor la parce que loolu moom mi ngi ciy dox techniciens yi ñu ngi def les derniers réglages en collaboration avec la loterie nationale sénégalaise ak le premier ministre Amadou Ba parce que loolu moom c'est un impératif parce que course hippique c'est un facteur de développement économique da ngay xool ñaata nit ñoo nekk autour des choses donc loolu dafa am importance facteur économique boobu il faut que nit ñi bàyyi ci xel du ay affaire yu foo kese tey jii xoolal lii prix bi global bi ñaata la woon 5 millions d'euros ki yow am na 2 millions 800 et quelques millions d'euros loolu ñaata milliards la donc moo tax xam nañ ni course dana jëm foofu te dana day xool tam élevage bi dafa woon parce que day xool ay étalons de haute valeur génétique ñooy ñëw Sénégal présentement nii xool souche bu nekk am na fa léegi yooyu dañuy boole suñu fas yi moo tax suñu fas yi doo dee xool léegi ay photo finish kese moo lañ départagé loolu la mais fas nag kenn du ko foowee waaw de Sénégal nag am na ñoo xam ne dañu bëgg a foowee fas
waaw di jéem a indi ay naka su dul noonu mais loolu mënul demee noonu. parce que ay contrôle anti-dopage yi wax yooyu yëpp ça ne se passe pas comme ça. non tout doit se faire dans les règles de l'art. et lépp force doit rester à la loi et au droit. ku ci nekk li nga moom dañ la ko jox. parce que li ñu nekk ci fas ñun amuñu ko. mais ay Sénégalais lañu on investit on crée des emplois dañu war a encourager mais nag ku ci nekk tam li nga war a jox ñu jox la ko sa cër nga moom ko. donc loolu la ñu amoon lu ñu wax ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di remercier nag suñu invité yëpp ñu ñëw waaw wax dëgg yàlla. Maskia honorable député mi ngi bàyyi ñoom président Seck Ndiaye ñoom ñëpp ak sama sëriñ Mbacke yi yaakaar naa léegi ñu jënd fas ñoom ñëpp dinañ jënd fas ndax seen maam moo julli woon ci géej gi wallaay jël bu ñeent tàgg doobu la daan wax dëgg la donc kenn gën leen yelloo ci fas dëgg la ñu leen di sant bu baax ñoom itam wax dëgg yàlla suñu taw la ñu ñëw donc dem nañ ba nekk ñu ak ñoom benn di félicité tam suñu xarit Abdoulaye Ndiaye moo doon moo doon affaire bi depuis boobu ba léegi wax dëgg yàlla mu def taxawaay bu rafet yow it ñu ngi lay sant di la gërëm baaw lii lépp yow a yow it ñu ngi lay sant di la gërëm lii lépp yow a yaa ñu jëlal ay billet avion jëlal ñu hôtel dalal ñu jox ñu l'argent de poche lii lépp yow a kon yow it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Serigne Fallou Mbacké transfert mi ngi nii kenn mënu ko yëkkati yow rek yaa ko mën a xaas ñu ngi lay nuyu tey ñu ànd ci Grand Prix Arc de Triomphe bi nan nga gisee course bi ak délégation bi nga xamante ni ànd nañ ko. di gént rek di gént le jour bu Sénégal egg ci bii niveau di gént di xalaat di ñaan Sénégal egg ci bii niveau rek. noo gisee délégation bi àndal. délégation bu normal la délégation bu rafet la. am na nag ay rax-rax mais daal terewul délégation bi normal la. jërëjëf. sant suñu papa Xaasim Diop mi ngi noonu dañ leen teg maître Souleymane Diagne macha allah. ñu ngi ci hippodrome bi gis nga dawal nañ Grand Prix ba teer tey lan nga yëg ak tey gis nga course bi ni mu neexee ambiance bi ak délégation bi loo ci wax. Diop dañuy sant yàlla julli ci yonent bi gërëm Cheikhul Khadim bi suñu wasin tey vraiment am naa sentiment ak sensation bu doy waar parce que boo ñëwee fii France la gis fas yi ni ñu leen di traité ak seen hippodrome bi nu mel doo am yéene rek lu dul mu ñëw Sénégal vraiment c'est un événement de taille c'est la fête du cheval hein comme on le dit boo xoolee anglais yi ñëw nañ français yi ñëw nañ japonais yi ñëw nañ le monde se réunit ici en France pour cette très grande course qui est l'Arc de Triomphe vraiment muy événement bu am maanaam sunu frère sunu xarit Omar Bao Junior ko ñaanal gudd fan ak wér vraiment ci taxawaay bi mu am taxawaay bu am maanaam bi mu am tey ci Arc de Triomphe. noo gisee tey course bi ak délégation bi ñu àndal tamit tey ñëpp ñëw nañu yaakaar naa des na délégation boo xam ne mosuñu ko gis. vraiment waaw délégation bi moom vraiment mosul am ci Arc de Triomphe waaw parce que vraiment nit ñi ñëw nañ ak doole et puis vraiment c'est une grande fête quoi fas bi raw tamit bon vraiment c'était le favori ah mu daw fi xel yu am maanaam vraiment muy course bu neex a neex a neex mu ñëw. jërëjëf Cheikh Beye Ndiaye kontaan nañu. yal na la yàlla fay yooyu jaay liggéey bu am solo. kenn du yow yàggal sa taxawaay. jërëjëf Cheikh merci. Moussa Mbacké moo njëkk a nekk nit ku ñuul ku daal France ci Grand Prix Arc de Triomphe nit ku ñuul ku njëkk a am fas fii ci France moom mii la maître Moussa Mbacké Ngom walaay walaay El Hadj Omar Diawara moo njëkk a dawal fas fii ci Sénégal de. am na benn mbàkk bu gën a ay mbàkk maître Moussa Mbacké waa Père Diawara Père Diawara kii ñëw moo njëkk a am fas fii ci France moo fi yor ara fii ci France
kii ñëw moo njëkk a dawal fasam fii Grand Prix Arc de Triomphe kii ñëw mooy Sénégalais bi njëkk a am fas fii ci France kii ñëw mooy Sénégalais bi njëkk a raw course fii ci France kii ñëw moo bokkoon Grand Prix Arc de Triomphe fasam woowu ñuy wax Teranga daw na fii ci hippodrome bii di loo sama Teranga daw na fii kii ko moomoon maître Moussa Mbacké wallaay Mbacké wallaay Mbacké léegi rek